assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokkum jullit bi yenn saa yi day lu dégg ci télé bi walla ci rajo bi benn waay bu toog di joxe ay ñaan ni day joxe wërsëg, walla sax ku toog di joxe ak julli joxe ca ay saar ni ku ko def danga am wërsëg ak nangam ak sàngam, walla ko wax nangam danga am wërsëg. ñooñu di ko def nag léeg-léeg am ñu génn di weddi seeni wax, ñoom ñu génnaat di confirmer waat seen wax, mu jur ak pëccaxoo gu baree bari ci seen biir. day faral di am ñu di ko faral di gis lu bari. looloo tax nag mbokkum jullit, man ma xalaat maak yow nu waxtaan bu baax, ma jox la ay mbir yoo xam ne li feek yaa ngi koy def, bu dee boroom wërsëg nga sa wërsëg day yokk ba mu gën a bari. su fekkee jotaguloo am wërsëg danga am wërsëg te dana bari lool. te lii ma lay jox nag mbokkum jullit bëgguma mu am benn werante ginnaaw bu ma noppee. looloo tax nag ma indil la ay mbir yoo xam ni du ma la wax ni maa ko donn ci kenn, du ma la wax ni fee wala fële laa ko jëlee. li ma lay wax mooy ci kàddug sunu borom tabaraka wa taala ak kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lay sukkandiku wax la ni lii ku ko def am wërsëg wu yaatu. su fekkee amoo ko, soo ko amoon day gën a bari. kon li ma lay wax du sama kàddug bopp, waaye kàddug sunu borom la tabaraka wa taala ma di la ko nettaleen mbokkum jullit. lu déglu ko bu baax maak yow. bokk na ci mbir yi nga xam ne li fekk yaa ngi ci sa wërsëg day gën a yaatu mooy del bari loo jéggalu yàlla sa borom. del jéggalu yàlla lu bari. maa ngi giñ ci sunu borom tabaraka wa taala ndax wax yàlla la. li fekk yaa ngi jéggalu yàlla lu baree bari, sa wërsëg day gën a bari di gën a yokk di jëm ca kanam a kanam. même boo amul woon benn dërëm da ngay am wërsëg. yàlla moo ko waxal boppam ba mu doon wax ak yonente bale di Nuux daf ne ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. yàlla dafa wax Nuux ni ko waxal sa gaa ñii ni leen nañuy jéggalu yàlla seen borom lu bari. yàlla mooy wax de, yàlla mu ne nañuy jéggalu yàlla lu bari. suñu jéggaloo yàlla nañ xam ni man seen borom ku mën a jéggale laa, te danaa leen jéggal seeni bàkkaar. waaye ci sababu jéggalu yàlla googu ñuy jéggalu danaa ubbi asamaan wàcce ci ndox mu baree bari mu ànd ak xéewal gu bari ngir ñoom. ci sababu jéggalu yàlla gën a jéggalu danaa leen indil alal ju bari jox leen ko muy seen wërsëg. su fekkoon ne danoo sëy lu yàgg te amuñu doom sax danaa dogal ñu am ay doom yu baree bari ci sababu jéggalu yàlla gi ñuy def. seen tool yi ñu daan bay muy gànt danaa def buñ bayee mu am xéewal gu baree bari ci sababu jéggalu yàlla gi ñuy def. defal leen ay déeg ndox mu bari ak i déeg yu baree bari ñuy bànneexu ci sababu jéggalu yàlla gu bari googu ñuy def. bokk mi lii ma la nettali waxi sunu borom la tabaraka wa taala. kon yow mi bari loo jéggalu yàlla, yàlla nee na dana yokk sa wërsëg ba mu yaatu lool, may la ak njaboot gu barke lool gu bari lool, defal la ay xéewal ci say tool ak ci say ndox. loolu waxi sunu borom la tabaraka wa taala mooy bi ci njëkk. ñaareel bi mooy yow mi bëgg wërsëg del jokk sak mbokk. del jokk sak mbokk maanaam demal di seete say bokk di leen nemmi ko di xool ci lu ñu nekk, wala bu jot amut nga woo leen téléphone mbaa sax nga message leen, mbaa léeg-léeg nga yónne leen ab nuyoo wala nga yónne leen dara ñu mën caa faj seen aajo. loolu yëpp ci jokk mbokk la bokk. yow mi koy def nag sa wërsëg day yaatu lool. loolu wax yonent bi la alayhi salaatu wassalaam. xadisa ngi boo xam ne Buxaari ak Muslim moo ko solo mbokk mi. yonent bi nee na man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. yonent bi nee na képp koo xam ni bëgg na, daf ni képp koo xam ni bëgg na yàlla yaatal wërsëgam ci moom ba noppi barkeelal ko ak njabootam ak mboolem lu mu am. ku bëgg sa wërsëg yaatu, sak njaboot barke yiwe baax, ku ko bëgg yonent bi na del jokk sak mbokk, ndax ci loolu sunu borom dana ci sukkandiku ba defal la lii mu wax.
mooy lan yokk sa wërsëg ba mu bari barkel sak njaboot ci jokk sak mbokkum jullit lii ma la waxit waxi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam du waxi maami kenn waaye waxi yonent bi la alayhi salaatu wasalaam mbokk mi ba ca des ba ca topp encore ci li nga xam ne day maye wërsëg mbokkum jullit bi mooy deel sàmmonteeg li la yàlla digal ak lim la tere ci lépp lay wax mbaa di ko def kon yow mi nga xam ne yaa ngi wax di ci boole ak ragal yàlla say jëf nga di ci boole ragal yàlla loo dégg ni yàlla bëgg na ko nga def ca loo man loo dégg ni yàlla tere na ko nga wattandiku loo man lii ki ci nekk day am wërsëg wu yaatu mbokkum jullit loolu waxi sunu borom la yàlla nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib yàlla nee na képp koo xam ne ragal na yàlla ci ay waxam ak i jëfam ragal na yàlla ay waxam ak i jëfam yàlla mooy danaa ko defal ak ubbee ci lépp lu muy dugg danaa ko yombal mu am ca ak ubbi gu yaatu ouverture bu kawe ba noppi danaa ko defal wërsëg wu yaatu woo xam ni du xam sax fa wërsëg wa di jógee ndax ak bari waayam loolu waxu suñu borom la tabaraka wa taala mbokkum jullit bi ci ragal yàlla ba ca des ci liy may wërsëg mbokk mi mooy del bari looy saraxe li nga jot a am nga di ci saraxe say mbokki jullit di leen ci jàppale day tax nga am wërsëg wu yaatu wu bari ñu bari nag dañu foog ne sarax day wàññi wërsëg waaye da ko yokk ba mu gën a bari loolu waxi suñu borom la yàlla nee na dafa wax ak Muhammad ni ko qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin yàlla dafa wax yonent bi ni ko neel sa xeet wi ne leen yàlla seen borom mooy yaatal wërsëgam ci ku ko neex ci jaamam yi waaye mooy xañ wërsëg ku ko neexi mooy maye wërsëg waaye moo koy xañ moom yàlla am na ci sañ-sañ waaye nag mu ne ko waaye nag képp koo xam ne li nga jot a am yaa ngi ciy dimbale say bokki jullit te yàlla tax yàlla mu ne loo joxe danaa la joxaat lu ko gën a bari kon yow mi joxe ab téeméer fii sabilillah yàlla dana la joxaat ñaar téeméer wala sax mu jox la junni yow mi joxe junni fii sabilillah yàlla dana la jox ñaari junni wala sax fukki junni kon yow miy joxe sa alal te yàlla tax yàlla day yokk sa wërsëg ba mu gën a bari yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne xëy na suba teel mu jël alal joxe ko fi sabilillah day am malaaka bu yàlla di yebal ni ko wax malaaka bi day wax ni yàlla yow mi nga xam ne yaanu moom kii joxe alalam yàlla nga ko dolli lu gën a bari kon de yow miy joxe sa alal fi sabilillah day tax sa wërsëg gën a yaatu gën a bari lii ma la wax yàlla la ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci liy joxe wërsëg mooy del faral di ñaan lu bari sa borom ci xadisu ummu salamata nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa bu masaana julli suba ba àggal dana wax ni yàlla allahumma inni asaluka ilman naafian wa amalan mutaqabbalan wa rizqan tayiban nee na yonent bi saa bu masaana julli dana wax ni ko yàlla nag ma may xam-xam bu may jariñ waaye yàlla nag ma may wërsëg wu yaatu te nga may ma ak jëf ju ñu nangu kon wërsëg wu yaatu danañ ko amee ci di ñaan yàlla sa borom te bañ a yaakaar leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala ba ca des dama koy mujjee mooy yéen ñi jot a am alal sax bay dem màkka di aji dem gi ngeen di dem màkka ak di aji léego-léeg di leen ci boole umra nga boole aj ak umra day yokk sa wërsëg mbokkum jullit loo am nu mën a toll day gën a bari yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér nee na taabiu bayna alxajji wal umra fa innahuma yanfiyaani alfaqra waddunub kama yanfi alkiiru xabat alxadiidi waddahabi walfidda nee na na ngeen di toflante aj ak umra di leen ko faral di def ndax aj ak umra su ngeen ko boolee day dàq ci yéen ak ñàkk da leen di jële ci ñàkk indi leen ci am ba noppi nag da leen di effacer seeni bàkkaar ba mu set wecc comme ni nga xam ne tëgg bi loolu muy xoosee weñ yi ñiim gi ni muy xoosee ak weñ gu ñuul ba mu weex tàll nee naan aj ak umra noonu lay fompe seeni bàkkaar ba mu set wecc ci yéen ba noppi dàqal leen ak ñàkk indi leen wërsëg kon bokkum julli li tax ma indi la wax ji mooy lépp lu waay mën a jàpp li yàlla suñu borom wax dakaa gën a wóor lépp lu waay wax nu jàpp wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa gën a wóor lool moo tax ma indil la ay mbir yoo xam ne ku ko def sa wërsëg yokk gën a bari
te du ma la indil waxi keneen wala ma samba wala ma demba dama lay indil waxi yàlla subhanahu wa taala ak waxi yonente bi alayhi salaatu wassalaam kon nan ko bàyyi xel bu baax maak yow man mii di la nettalal wax ji bëgg naa wërsëg fas yéene naa di def lii yàlla suñu borom wax kon yow mii góorgóorlul ba di ko def soo bëggee wërsëg wu yaatu mbokkum jullit yàlla na nu yàlla boole dimbaleel boppam yàlla boole ñu defal jàmm fi dunya wa fil aaxirati defal ko mboolem jullit wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu